Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web. jërë ngeen jëf mbokk yi na di baaxoo seetaan Sénégal web ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen jaajëfal ñu ngi jàkkaarloog maam Thiomby Cissé soxna maam Diarra mu war a am bis bu am solo boo xam ne àjjuma fa seen def meeting bu am solo fi nga xam ne mooy neew ga côté Kër Wele militant ak militantam ay xaritam ak am di ñaam yëpp nar ko fekk si maam Thiomby maa ngi lay nuyu yëkkati micro bi. waaw soxna Ami maa ngi lay fay bu baax a baax di rafetlu sa ñëw bi nga ñëw fii ci neew gi fekk si ma maa ngi lay nuyu bu baax a baax. acco nan ngay waajalee bis bi. ñuy waajal rek ndax tey le président Macky Sall ñun waa département Mbacké dañ ko mënta fay ndax lépp loo xam ne baax la na ko rek andi na ko Touba kon nag tey day bis boo xamante ne nii dañoo war a may ndam président Macky Sall ñépp war a génn mobiliser wu fas yéene wote ji may le président ndam boo gisee nag man tey ma takk ba dëgër bëgguma dara lu président Macky Sall am ndam ndax ndamam tey mooy sunu ndam ndax depuis 2012 ba mu nekkee ci nguur gi ba nëgëni si mus sa gañe Touba loolu sunu defet la soxna Ami Ndiaye kon nag tey dañoo takkatoo rek ba mel nag bale fas yéene gañeel président Macky Sall ci département Mbacké commune bu Touba. tey gis na ne campagne bi gis na ne yaa ngi ci campagne bi fu bëri ñu ngi la fay gis nga di fa dem tey noonu nga dundee campagne bi ak noo jàngatee campagne bi démarré rek léegi ndax sa xel dal na. sama xel dal na nun soonu Daaru Xuddoos lañ dëkk di soon bi nga xam ne ñu di ko wax son 3 ñu am coordonnateur bi nga xam ne muy Mor Lo ak Serigne Cheikh Abdou Gaynde Fatma ndax mooy sunu président Mor Lo mooy coordonnateur bi ñu nekk fii ci son 3 di fi liggéey bu am solo liggéey bu mucc ayib mën nañu wax ne son yépp ñoo ci gën ay son kon xel mu dal lan àndal xel mu dal waaw. gis nañ ba ci allié yi da ngay dem di leen fekk ji seeni jotaay dafa mel ne yow yemoo ci benn APR rek. da nga Benno Bokk Yaakaar yaa ngi ci biir. déedéet Benno Bokk Yaakaar laa nekk képp koo xam ne yaa ngi liggéey pour APR su ma déggee sam ndaje boo ma invité dama lay seet si. xaw ma saa xamul Paul man kuy liggéeyal président rek laa xam xaw ma keneen. ku ma woo rek damay dem fekk si la. ndax seen xel dal na. waaw xel mu dal lanu àndal parce que ñu mus sa génn nañ. ñu mus sa ànd ci lii ñuy def ànd nañ ci. ñépp ñëw nañ fekk si ñu ndax bëgg rek ndamal la président Macky Sall. 31 daal bu soobee yàlla le premier dañuy feete. ay gis nañ ne Antoine Félix Diome dugg si na ci dëkk bi di leen jàppale gis nañ ñu bari ñoo xam ne tey jii ci yeneen parti lañ nekkoon fexe na mu indi leen ci Benno Bokk Yaakaar. loolu am na solo trop dañ koy remercier bu baax a baax ndax loolee mu defalu ko kenn nun waa Touba la ko defal ndax bu duggee tey jii fexe ba tas parti Sonko bi ña fa ne woon ñépp ñëw ànd ak ñun tey jii ci li ñuy liggéey kon defalu ko kenn président Macky Sall la ko defal defalu ko kenn noonu la ko defal. Sonko dugg sem ci biir Touba ñu bëri ne mbooloo mu bëri moo ko topp yow noo ko jàngatee. waaye nun lijjanti wuñ loolu nun mbooloom Sonko lijjanti wuñ ko nun suñ mbooloo lañ lijjanti xam nañ li ñuy def dëgër nañ ci li ñuy def te xam nañ ne ñooy gañe. waaw loolu rek lan xam nun lijjanti wuñu mbooloom Sonko ndax Sonko amu fi luñ fi amut te liñ fi liggéey Sonko liggéeyuñ fi te ñooy gañe. kon daal jàpp ngeen ne élection yi moom te ngeen ci seen loxo. ci kàttanu yàlla. lan ngay woote sa bis bi ñi nga xam ne tey ay leader lañ nekk ci département bi dégg naa financement yi génn bi maam Thiomby. waaw damay ñëw ci loolu. di gërëm sunu ministre de la femme Ndeye Saly Dieng Diop soxna Ami Ndiaye. Ndeye Saly président da ko yónni ci dëkk bi te balaa président yónni Ndeye Saly ci dëkk bi fekk na Ndeye Saly di def ci dëkk bi lu dara jëru di dimbale jigéen ñi yéenam jigéen ñi suturaal leen kon dañ koy gërëm te di ko sant tey acte bu noble bii nga xam ne Ndeye Saly Dieng Diop def na ko fi muy jàppale jigéen ñi dimbale leen ba nga xamante ne jigéen ñépp gis nañ seen bopp kenn du ministre de la femme. mu am nag coordonnateur boo xamante ne nii moo nekk ci département bi muy madame Mbacké Saraf di lante ne du tey diw lu mu fi war a def rek def na ko fi nun na mënu dara ndax Ndeye Saly tubaarkàlla macha allah defar na ba mu baax lu fi metti woon rek Ndeye Saly Diop seral na ko
kon dootu metti tubaarkàlla macha allah moo nu gën a may nag confiance ndax jigéen ñi jot nañ seeni financement tubaarkàlla macha allah dëkk bi daal tubaarkàlla macha allah Ndeye Saly defar na ko. ñan ngay woo. ñëpp département Mbacké commune bu Touba ma jiital ci Galas Kaltoom coordonnateur bi maa ngi koy nuyu bu baax au passage gisuma ko nag sax waaye man la président rek laay liggéeyal. président bi may liggéeyal nag bu fi tegoon pël ba jóge ca Màkka ku libanta sax même bu ma ko gisul dama koy campagnal maa ngi koy campagnal gisuma ko waaye maa ngi koy campagnal waaye du nuyu nag sama sëriñ Cheikh Abdou Bali moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma tubaarkàlla macha allah démb def na fi liggéey bu doy waar jox nit ñi ay moto jox nit ñi ay frigo financé nit ñi waa Promise dugg fi tubaarkàlla def fi liggéey bu am solo ñëpp kontaan nañ. maa ngi koy woo sama sëriñ boobu tubaarkàlla macha allah di ko wax ne maa ngi koy nuyu au passage. di ko woo ci mbir mi. waaye di woo Cheikh Bara Gueye muy liggéey bu am solo moom ci département bi liggéey boo xamante ni kenn mënu cee wax dara lu mi ngi liggéey rek. waaye noonu laay wooyee nag solution sëriñ Cheikh Mbacké solution. di ko wax ne sama bis bii Mbacké yaakaar naa la ci torop ndax yow le président ngay liggéeyal yow sëriñ Cheikh Mbacké solution gis naa sa liggéey maa ngi koy rafetlu waaye di ci woo sëñ Fallou Mbacké transitaire moom it président rek a ko ñor mu am ndam gis nañ liggéeyam bu rafet bi mu liggéey ci département bi maa ngi koy woo ne ko bis bi moom it yaakaar naa ko ci ndax jigéen laa awma doole waaye damaa bëgg président Macky Sall ba képp ku ko fi nekkal rek man dama lay tàllal loxo waaye noonu laay wooyee nag Daba Diouf Rokhaya sama sang boobu moom it maa ngi koy woo di woo léegi DG Gallo Ba di leen tàllal loxo rek ne leen seen doom jaa ngi nii tubaarkàlla macha allah fas yéene rek woote le président Macky Sall ajjuma ci kàttanug yàlla bu 5 jotee fii ci neew gi. ba message ngay lance président Macky Sall. man nag dama bëggoon. ami actuellement duma wax dara président Macky Sall tant que gagné lu ma ko. su ma ko gañalee ba pare dama lay woowaat wax ko li ma bëgg mais actuellement le président Macky Sall ñun ñoo koy rendre monnaie. suñ ko joxee nag sunu monnaie ba pare wax ko li nu bëgg man fi mu ne nii duma jooy dara président Macky Sall ndax période la boo xamante ni dañ ko war a gañeel gañe boobu nag buñ ko gañee ba pare bu ñu paree nag laaj ko li ñu bëgg mais le président dama la bëgg a gañeel dama bëgg a def loo gañee su ma paree nag dinaa la wax li ma bëgg. ay cooñ ñi lay sant baax di la gërëm nga sa kàddu gu mujj. waaw coupé.